mo jaara ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mo jottal ñu ci yonentam bi suñu ñëwee fii ñu fekkee ci loolu ñu sant yàlla bu baax fii fu ñu jàngee alquraan bi fii ci Europe fii ci Europe ñoo xam ni ñoom nekkul suñu aada def nii waaye yàlla def na ñëw nañu ñoom xajal nañu ba ñu xaj ci affaire bi ba ñu mun def comme lu ñu defee nii ñu jàng fi alquraan nu jëf fi ñaar comme nu ñu buggee mu ne docteur yow nag yàlla jarjof yàlla jarjof yow mu ne yow ak ki ngay bokk programme bi yëpp dariɓe hen ɓe liggotoɓe hen ɓe jangoɓe hen ɓe joguiɓe hen miijo hen ɓe fof ina jogui jarnugol timmugol fewde mu ne ñu taxaw ñu ànd ak yow ak ñu liggéey ñu ànd ak yow ak ñu defante ak yow programme yi yëpp nuyu bi ñu ngi leen ñu ngi ñoom ñëpp nde wonno alchamatu rahma dental woni yurmene ha teŋti noon e dental fewde allah mu ne mbooloom yàlla moo wax aljamaa rahma mbooleem loolu yermende la loolu moo tax de ngeen def mbooloom loolu yermende la dental ngal ɗo noon e nde ɗo jonde ɓuri ɓendude hen e jonduɗe fof nde wonno ko dental duwade fewde allah dental yoɓorade ko ganduɗa ko ɗum woni ko jaari yoɓorade ko wori waw ñagade allah nde allah hisnata en ñagade allah nde allah renata en ñagade allah nde allah wallata en ñagade allah nde allah udditta en ñagade allah nde waɗanta en sutura ha mbawen hoode taw en ɓesguji men wonɓe towɓe taw kamɓe fof eɗen celli eɗen cellira mu ne mbooloo yi nag jotaay bi moo ko gën a ñor ci jotaay yëpp ndax jotaay bi jotaay ñaan la jotaay jàng alquran la jotaay faju aaju la jotaay ñu am suñu bugg yëpp loolu moo tax jotaay bi moo ko gën a ñor ci jotaay yëpp neɗɗo noon ina yurmini nde wonno ala ko wawi hay hunde sona ko allah wawi mu ne nit nag ndax munul dara lu dul lu ko yàlla munal lu dul lu ko yàlla may moo munul dara ngeen baal ma ci wolof bi nag haade noon o wawa hay hunde wawana hoore makko hay hunde o wawi tan ko huccitte e jomiraɗo makko o ñaagoma allah waɗana ko ñaagi mu ne ndax moom su fekkee tan nag munul dara munul boppam dara yàlla rek moo mun moom nit ki day mun rek ñaan yàlla ci aajam yi yàlla defar ko loolu ñaagotoɗo allah noon woni no foti siforade omo jogui on foti laɓɓinde on foti laabde on foti gonɗude on foti hulde allah ɗo woni ɗo on foti yiɗande hoore makko ko yiɗani bandumen on foti yiɗande bandum ko yiɗani hoore makko mu ne ko ñaan yàlla nag day war laab nga laab xol nga laabal sa programme yëpp nga laabal sa yéene nga def li ngay def yëpp nga def ko ci laab nga def ko ci yéene bu baax yàlla fajal sa aaju mo may la li nga bugga neɗɗo wawa huccidde e allah aɗa ñaago allah tawa ɓernde ma wonko tunni toon sellata on ha ɓiɗɗo jaɓetake mu ne nit munul ñaan yàlla fekkee xol bii seetul xol bii laabul am na lu nekk ci xol bii lu baaxul loolu su fekkee ñaan nga yàlla du nangu loolu il faut su fekkee dangaa ñaan yàlla sa xol mu nekk xol bu set bu laab bu amul di ñaan en ɗufɗorima qur'anul karim o eɗen yiɗi fawde hen zicruji ɗi ganduɗa ko zicruji yiyaɓe allah mawɓe allah mawɓe men yaaɓe ɓe hono cheikh Omar Fouti en hono Seydi El Hadji Malick en hono cheikh Ahmad Bamba en kamɓe fof moni hen fof rewni ɗemɓe muɗum e ɗiɗo zicruji ɗi waɗɗen wadde mahe allah ina malna en aduna men e laaha men mu ne léegi nag ubbiwuñu jotaay bi alquranul karim léegi nag dañu toppal ci zikru boo xam ni zikru bu baax boo xam ni lammin yu nit yu baax yëpp jaar na foofu ñoom Alhaji Malick ñoom Serigne Touba ñoom nit ñu baax ñu nekkoon ci suñu réew ñëpp seen lammin jaaroon na foofu ñun tamit dañu jaaral foofu suñu lammin ci ñaar boobu nde wonno kamɓe ɓe kolli en laawol ngol en jii laawol ngol kala dewɗo e laawol maɓɓe
o kay liwi lawol poccingol ngol selata ngal selmbata pewɗo e to Allah kadi lawol jaborgol duwaw ɓe kulli en ha laaɓi jat kala dakmitiɗo hen jiiɗo hen naati hen ina andi tigui rigui lawol pewgol ngol ko ɗum ndax ñoom duggal nañ ci yoon yu baax yoon bu jub yoon bo ko xam ni soo jaaree ci yoon bi doo reer soo jaaree ci yoon bi li nga bugg nga am ko loolu moo tax ñun tamit ñu jaar foofu yoon yi ñu mag yi jaaroon yoon yu baax yu jub loolu moo tax ñun tamit ñu jaar foofu pour ndax ñu am lu ñu amoon yewtude noon yottani taw ko pour wallude bandiraɓe tan ha duwaw mo mbaɗeten o wawa hedde mabɓe ha duwaw mo mbaɗeten o wawa nafdeɓe ha duwaw mo mbaɗeten o wawa battinde e nder ngoɗo wuuro min gartoyden ɗon janggo foof ma won jimol ngol eɗen jiiɗi wawgol enen mune nag lu may wax bi jotul taw léegi commencement la lii moom day bëgg wax nit ñi rek pour ñu xam moom ma def fii ñaan bi ma wax fii lii tuuti lu may waaye wax bi jotul léegi pour ngeen xam rek lu tax ngeen ñëw fii lu tax moom ma ñëw fii day def fii ñaan boo xam ni su fekkee def na fii ñaan bi insha allahu pour su delluwaatee beneen yoon ngeen xam am na ñaan bu ma defoon fii tamit ngeen booloo yéen yëpp ngeen am li ngeen bugg seen aaju yëpp fajo su fekkee ñëwaat na fii bugg na nit koo gis bugg na jërëjëf moom moo tax su ñëwee fii day bugg a def fii loo xam ni su defee fii su ñëwaatee beneen yoon ngeen koy wax jërëjëf loolu moo tax day bugg a commencé wax bi waaye wax bi ñëwul taw mu ne du moom day du munam nag moo tax mu wax lii waaye yéene yam rek lay wax yéene yi rek yoo tollu foofu mu ne nit nag mun na wax yéene am bu jëm ci mbokkam jullit mun na loolu moom tamit yéene bi rek moo tax ma wax loolu waaye du munam anniyam hande e nder ndeɗo jonde ko onon fof mi rokkon caabi aljanna gudditon naaton toon mu ne moom yéene yam tey ci jotaay bi mo yoree caabi aljanna mo ñëw ci buntu bi mu ubbi yéen yëpp ngeen dugg ci biir haadi noon mi jogaake caabi aljanna o e junngam mbaɗa anndi jogiiɗo caabi aljanna o mi haalno on ko jogiiɗo caabi aljanna o wiino kala naatɗo heen baɗɗo dewɗo goɗɗo laawol ma heɓ caabi aljanna wonne alaɗum sallah sallam wona laɓɓinde ɓernde muɗum e kala ko aɗa golla fekkee nag moom yorul caabi aljanna bi waaye xam na ko yore caabi aljanna bi day jaar ci kooku moo waxoon ku def loolu moo ko def lii li mooy war wax soo jaaree foofu inchallahu denga dugg aljanna noon alhamdulillahi rabbil alamina zicruji ɗi mbatten ɗi bawɗo hen emo wawa hen foof yo rewnu hen ɗemgal mum ene jeeya hen e nder zicruji ɗi Cheikh Oumar ceerno men Cheikh Oumar liggino wi kala dewnuɗo hen ɗemgal mum hay soko lawol gotol caɓanɗe jeeyiɗuɗo génération dewɗo muɗum wonto ko artu billahi mu ne zicru bi bu may war jox ndogal léegi ñu def ko su fekkee commencé na ku mun ak ku munul yëpp laminam na jaar ci zikru yi puisque zikru yi loo xam ni même su fekkee ku Cheikh Oumar Fouti radiyallahu taala anhu day bokk ci secret am moo waxoon lii lu may war wax moom ku laminam jaar ci lii zikru bi soobee yàlla day am lu ajam yëpp day fajo rek day yàlla day nangu lu may ñaan su même su fekkee munoo su fekkee moom wax na rek yow jaaral ci laminam lu may waxee baat bi yow tamit nga topp noonu dangaa ci am lu ngay soxla soobe yàlla lu nekkoon ci barki bu nekkoon ci tuur bi yaɗa Allah gooto meeɗin arde neɗɗo gooto laamɗi ngo yo min de ina haawimi ndeen mawɓe men ɓe kala ko duwino ina jaabe kono jooni noɓe duwortono ni ko noon ɓe duworto kono jooni natti jaabede mu ne am na benn ku musoon wax man moo ma jaaxal léegi suñu mag bu njëkk yi ñoom lu ñu ñaanoon yàlla may leen lu ñu ñaanoon nangu ñu am loolu waaye ñun suñu jamono yi léegi dañu ñaan yu baax ñaan yu bari waaye du nangu lu tax loolu man loolu day may jaaxal o wi ɗum noon wona e duwaw o woni koye duwotoɗo o nden duwotoɓe ko laɓɓinnoɓe ko gomɗunoɓe ko kulnoɓe Allah ko yinnoɓe Allah ko yinnoɓe neraɗo Allah kadi ko yondikinoɓe ko dañata ko neraɗo men sallah sallam yino ko hen ɓe tonguino kono hande o kala duwotoɗo ina ƴeewa calcule nder ko duwoto ko e on saaha wawata jaɓede mone nag loolu du duwaw du ñoom ci ñun lay nekk puisque avant lu ñu ñaanoon ñoom dañoo am ay yéene bu baax
ñun nag léegi kuy ñaan du ñaan ngir yàlla day xalaat ci boppam lu may ñaan am na lu may xalaat am na lu may yéene ci loolu moo tax ñaan bi munul nangu puisque setul tamit ñaanul ngir yàlla génnul ci xolam tamit laabul deful loo xam ni lii day laab ci xol pour soo ñaanee yàlla nangu kala jogi noon tooke ɓernde mum yo yaltitono alaaba mu ne ku amoon jafe-jafe ci xolam ko amoon dangar ci biir xolam na ko génni ba mu wees set mu jeex tak mu remplacé foofu yàlla ci biir xolam mu def astaghfirullah fukki yoon ak benn mu xaar nag ba mu wax leneen affaire léegi ñu commencé ngeen def seen yéene waaw